بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد mbokk yi ñu ngi nuyoo di jéggul di baalu àq di leeral tuuti nag jubluwuñ ci dara rek ngir suñuy ngànt yu bari ñu xaw koo layal tuuti di ci jéggalu waaw Baba Diaw nekk nit ku doyo di ci yàlla waaye dafa dëkkul fi nit ñi dëkk c'est-à-dire dafa dëkk foo xam ne dafa àlle moom rek moo fa nekk ñu ko xaw a jege ci kër sori nañ daanaka àll ka xaw a wër mu nekk benn loxo ak benn tànk lu ma jublu ci benn loxo bi mooy bariwut awma ñu ma jàppale daanaka ndax ay xale yu ndaw laa yore te ña nga daara ja ñi ma am ñi may jàppale dama leen jël comme di jëflante ñoom ci côté madda ñu may dimbale ñu ma liggéeyal te force ma teew ca liggéey ba walla du baax loolu moo tax may dem lu bari ca tool ya beneen bis des cim dafa am ay duruus yu may jàngale ca en ligne laa koy jàngale te su ma ko jàngale pare damay xaar ay question ak ay laaj pour tontu ci bokk na ci usulul fiqh bokk na ci arbaina nawawi yooyu bokk na ci yi ma ngàntal benn tànk laa mooy ñaari beeke laa yore moom laay doxee mais teewut yàlla dimbal na ma sawar naa mën naa lu bëree musuma tàllal loxo ba tax na maa ngi dundee sama ñaq ci lépp loolu moo waral nag ngànt yi bëri pour ñu comprendre ko loolu rek laa si jublu nag jubluwuma ci leneen maa ngi si jéggalu bu baax a baax soog a ñëw nag ci wax yi beneen bi ci des moo di ne oustaz Souleymane Badiane ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare ay audioom ci tool ya la ma fekk dëgg yàlla fa la ma ci daan fekk waaye bi ma ko dégg bi ma ci commencé déglu xam na lii lu jàmp la ci laa woote téléphone na leen nañ bàyyi ndekki li foofu maa ngi ñëw ci laa ñëw di ko déglu nag yooyu dañoo xaw a bari te dafa laaj tim déglu bi diqa ndax day wax di waxaat ci biir audio yi am na solo ñu ngi koy sant di ko gërëm beneen bi ci des moo di ne lim koy wax toujours rek mooy nay tërkiis ci wax ci li ñu wuute rek waxee tim moom li nga xam ne moom la gëm ak li nga xam ne moom ci la ànd te bañ di waxee ne li mu wax keneen mënu koo dindi parce que dégg naa ci waxam mu naan lii ma wax ni Baba Diaw mënu koo dindi keneen ku dul moom ci àdduna mënu koo dindi loolu du waxin bàyyil waxinu sunu borom loolu nañ koy bàyyi ne rek man lii laa gëm lii moo ma doy borom xam-xam yi ma ànd ak yëpp lii lañ wax waaw ba defee nag ñu bàyyi xel ci loolu waaw bi ci njëkk moom nee woon na bu ñëwee day sukkandiku rek ci alquran kese effectivement sukkandiku na ci alquran waaye sukkandiku na tim ci borom xam-xam yi waaye loolu amul yedd ndax loolu rek moo fi nekk alquran sunna ak borom xam-xam yi nga xam ne dañuy istinbaate seen xam-xam ci biir alquran waaw sama ay borom xam-xam dëgg yàlla ñi muy tudd ñëpp mën naa leen a tudd am nañu ci wax yoo xam ne ni ànd naa ci ñoom waaye dafa bëri ñoo xam ne su ma ko tuddee amulu ko njariñ moom au contraire man la leen a xas
te am na ci ñoom ñoo xam ne bu leen xasee xëy na duma neex waaw am na ci ñoo xam ne bu leen xasee dafa mel ni dafay dagg sama xol waaw parce que ku nekk ak ka la yàlla nattoo loolu da ci am ba tax na mooy moytu tudd ñooñu ndax xam naa làmmiñam parfois man ngaa tudd dara rek nit mu wax dara mu ñëw tudd kooku teg ci loo xam ne li xëy na day métti xol loolu kese la nga defee nag loolu tim benn la léegi nag ñu ñëw ci sa aaya yi ngay indi nga fi aaya yi indi nga fi ayaat yi nga xam ne day wax ci zina ak sixaaq ak saddumiya waaye yow yëpp rek daanaka ci zina nga ko jël yi nga def ko rajimu yi nga def ko jald bëri nga nag li ngay jël wax ju ñaaw wala boog jëf ju ñaaw di ko def comme ñi nga xam ne boroom xam-xam yi nga xam ñoom ngay faral di liir wala boog nga tàmm ba tax nga tàmm ko di wax jooju di ko askanele yonent bi yàlla bu tedd man damay ñaawlu di tudd jëf ju bon di wax askan bi tuuru yonent bu sell di ci tudd c'est-à-dire jël jëf ju bon tuddee ko liwaat ci tuuru yonent allahu akbar ci tuuru yonent liwaat waaw loolu man dama ko ñaawlu li gën rek mooy di wax leneen waa sa duumi ya xam ne comme fiñ nekkoon sa duum la tudd waa sa duumi ya nga xam ne ñoo jamono woon ak yonent yàlla Luut jëf ju bon leen daan def yu demee noonu wala jëfi waa sa duumi ya beneen bi ci des indi nga aaya yi ngay indi ñu ñëw toppee aaya benn par benn bi ci njëkk mooy nee nga aaya bi nga xam ne mooy wane ne aaya bi mu doon wax tekkiwul ci xàq tekkiwul jigéen ak jigéen mais dana tekki li ñuy tekki mooy njaaloo góor ak jigéen nee na yow nee nga li koy weddi mooy aaya bii nee nga aaya bii liy nuroo góor nekku ci lépp ay jigéen lañ te pourtant njaalo la nee nga fa in uxsinna fa in atayna bi faxishatin fa alayhinna nisfu ma ala almuxsanaati min al azab nga ne fii ni ay jigéen rek lay wax ak te ñoom kon dañ leen a war a atteeb genn walla atteeb gor te mooy ñu caw leen juróom fukki yar donc yow lii boo ko d'accordé mooy dàq nga rajimu waaw parce que boo demee ba d'accord li mooy dàq nga rajimu waaw donc kon foofu nañ ci bàyyi xel bu baax ñi ngi ñëw nag wax na ne aaya bi commencé wul foofu da nga koo dagg aaya bi yaakaar naa ne góor feeñ na ci bu baax a baax bismillah aaya bi mi ngi commencé wa man lam yastati minkum joxal loolu jigéen wa man lam yastati minkum tawlan an yankixa almuxsanati almuminat fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum almuminat loolu xool ko ba xam ay jigéen la wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd fankixuhunna bi idni ahlihin wa aatuhunna ujurahunna bilmaarufi muxsanatin gayra musaafihatin wala muttaxidaati axdaan sëñ bi xoolal loolu yooyu yëpp ndax jigéen rek la ñuy wax ak soog a ñëw nag na fa in uxsinna fa in atayna bi faaxishatin fa alayhinna nisfu ma ala almuxsanaati min alazab
teg ci dalika liman xashiya al anata lu muy firi du njaalo minkum wa an tasbiru xayrun lakum wallahu gafuru rahim. sëriñ bi bàyyi di dagg mbir yi bàyyi rek ñëw ne fa waylun lil musallina rek yem foofu déedéet loolu baaxut. fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim sahun la yàlla wax dégg nga bul ñëw rek na wala taqrabu salaa yàlla waxul kese loolu wala taqrabu salaata wa antum sukaara la yàlla wax. bàyyi li ngay dagg jël ca la nga soxla bàyyi la ca des te la ca des mooy leeral mbir mi. yàlla dafa subhanahu wa taala dafa wax ne yéen góor ñi lay waxat commencement bi képp koo xam ne kii amulooy doole wala kàttan wala riche nga mën a takk ci góor yi nga xam ne ay góor yi jullit lañ kon demal seet ci ñi nga xam ne ay jaami jullit lañ jaam yi nga xam ne yaay jaami jullit nga takk si ñoom mooy gën a oyof ci yow ndax yàlla xam na seen ngëm yàlla. kon nag nañ leen takk nag fankixuhunna bi izni ahlihinna damay gàttal rek bu nekk fii naan waxoo baat bi wala firi ñun waxuñoo jàngale wuñu koo xam ne i'daad yi lay nekk wala koo xam ne kii ibtidaa yi la waaw ay mag borom xam-xam la ñuy wax ak buñ tënkee da ngay xam ne dañoo tënk ndax jotaay bi laajul di tafsir yenn tafsir yi waaw boo gisee wax da ngaa tàmm di détaillé ci ay baat ak nangam mais maanaam wax bi rek laa lay indi. nañ leen takk ci seen ndigalu seen i ndigali ñoñ jox leen war a jox seen ak can te teg ko ci yoon mu nekk ñoo xam ne ay góor lañ yoo xam ne yu sangewu lañ nañ bañ a jël ñi nga xam ne nag ay kii lañ mooy ñi nga xam ne dañuy njaaloo boo xam ne dafa biir nga xam ne daal dañuy taxawaalu ci mbedd yooyu wala koo xam ne kii da nga kaa jël nekk ak moom rek di kii ak moom rek donte sax sirran la yooyu yëpp nañ ko moytu mooy musaafihaat ak axdaan. léegi nag mun na nag fa in uhsinna ñoom jaam yu jigéen yooyu su fekkee ne ñoom dañoo nekk ñoo xam ne ñii dañoo sangewu képp koo xam ne kii in atayna bi faaxisha képp koo xam ne ñëw na njaaloo na xam nga faaxisha naa la ci dikkal waaw yaa ngi may wax naan faaxisha dama koo firee fële si xaaq te awma droit yemale ko foofu kese ndax mën naa firi nangam yow danga ko fam la neexee ayem la neexee dinaa rek nga ko firee tegoo ci leneen te njaal te faaxisha ëpp na loolu beneen ci ñoom. donc ñi fa in uhsinna fa in atayna bi faaxisa képp koo xam ne kii indi na jëf joo xam ne ji jëf ju ñaaw la al farqu bayna al faaxisa wal faxsa faaxisa buñ ko waxee mooy nga tabbi ci jëf ji faxsa nag mooy nga xalaat ko wala nga tasawur ko wala nga xool ko wala nangam mais tàbbeegoo ci jëf gi mooy seen différence ñoom ñaar kon buñ na faaxisa rek mooy dal nga ci mbir mi kon képp koo xam ne kii def nga lu ñaaw loolu léegi ñu jël na njaaloo la ndax dina ko leeral ci kanam bu boobaa fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al adab kon kooku ku ci njaaloo ci ñoom ba pare fekk dangaa sangewu woon dañ laa wala dóor genn wàll góor yi nga xam ne dañoo sangewu loolu lañ la war a dóor min al adabi ci mbugal ma lan mooy mbugal mi alif ak laam bii lil ahd la delluwaatal ci fële ci suuratu nuur yàlla nee na azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jaldatin wala ta'xuzkum bihima ra'fatan fi diinillahi in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil aaxir wal yashhad azaabahuma seen mbugal ba mbugal bi mooy lan mooy min al azaab bii wal yashhad azaabahuma seen mbugal ba mooy ban jald yu ñu doon dóor moo nekkaat nii mooy fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al azab ci mbugal mooma dóor yooyu ñu la doon dóor nañ ko dóor ñoom it ki nga xam ne sangewu la nekk gor nañ ko dóor genn wàlla lañ doon dóor ñee loolu mooy àtte bi kon raj moo amut li am mooy jaldu moo am ci lépp ndax nisful mawte amut su fekkoon jaldu dafa am kon ñii lañ leen war a dóor nisfu la ñuy dóor muhsanaat yi ñi nga xam ne dañoo sangewu te boobaa lan la xam nga kon bu waxee ne rajmu la kon
nisfu rajma amul kon fii da ngay saxal na kon rajma amul yow saxal nga ko fi mu toll nii kon ñii leen leen doon mooy nisfu ma'al al-muhsanaati min al-'adaab dalika liman xashiya al-'anata loolu nag mooy ki nga xam ne dafa ragal njaaloo kon mbir mi leer na fi kon fii zina la d'accord nga ne fii zina la ndax fii du ay jigéen kese dafa jaxase góor ñeeg jigéen ñi indi ba xam ne fi nga xam ne moom la soxlaa wax jigéen ñi seen mbir mu leeral seen mbir waaye ma nga commencé ci ay góor kon fii benn la ñu ñëw ci beneen bi aaya bi ci topp muy aaya bi ma fi indi woon wallaati yatiina alfaxishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arbaatan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fi lbuyuti xatta yatawaffahunna almawt aw yajcal allahu lahunna sabila gis naa booy firi aaya bi di wax ci sama côté yaa ngi yem ci xatta yatawaffahunna almawt rek ngay yem ñun dañ leen tëj bañ dee rek foofu rek ngay yem boo ñëwee nag yow ci sa mbir nag li la arrangé nga yegg ko si aw yajcal allahu lahunna sabila waaye de sëj bi du noonu waxal del wax aaya muy leer bàyyi jël la ci intéressé rek bàyyi li ci des mu ngoog man nag du ma bëri lu may tudd sa tur mel ni yow foo toll rek di wax sama tur di ci wax ay wax yoo xam ni ci ko fenn nañ wax ci xam-xam bi rek fii nee naa la sixaaq la te sixaaq bi ma lay wax nga ne ma indi sa borom xam-xam bokk na ci wax ne aaya bi aayatu sixaaq la Faxruddin ar-Razi ci tafsiram wax na ko borom xam-xam yi raddu ko mu radduwaat leen dama nga xoole ko bokk na si ñu ko wax tim Mujaahid wax na ko ci tafsiram ci tafsiru Tabari boo ko xoolee da nga ko ci gis moom it wax na ne aaya bi aayatu sixaaq la bokk na si ñu ko wax ñii mooy ñi nga xam ne yaakaar naa ne reconnaître nga leen moo tax ma wax leen mais ñeneen ñu ko wax bëri nañ ñoo xam ne ñi bëgguma di ko tudd parce que boo waxee naan ñooñu baaba jaw leen raw wala nangam ak nangam te wax dëgg yàlla ñooñu samay sëriñ la waaw wala sax motuma leen taalibe kon jëlal ñooñu rek waaw aaya bi li ma ci bëgg a leeral moo di ne aaya bi ay sixaaq la ndax soo gisee fii yàlla mi ngi wax aaya bi te gannaawam ak ci kanamam yëpp doo fa gis fenn foo xam ne am na alaaqa ak góor ay jigéen kese lay waxat nee na loolu ba amee fastashhidu xoolal baatu fastashhidu xool ko nga demaat ci suratu nuur nga xool li yàlla wax foofu wal yashhad ñaari yooyu xoolal ñaari yooyu ashhada ak istashhada bokkuñ maanaam loxo yu ne ñoom kamala xam ñoom ñu may dégg di ci profité di jégalu kama bu baax wal yashhad mooy fekk bu ñuy mbugal ñooñu na ko mbooloo ma teewe mooy wala yaxdur nañ ko teewe mais fastashhidu kii talab la istashhada talab léegi jigéen ñoo xam ne ñi dañuy def seen ñaawteef waaye loolu amaguñ ci lu ñu leer dañuy seet ñoo xam ne ñi ay expert lañ ñu xam mbir mi su fekkee ne am na luñ ci dute wala am ku ko junj ñu seet ñeent ñoo xam ne ñii ñu maandu lañ ñu ragal yàlla lañ jéem a toppatoo loolu lijjanti loolu ba xam wér na wala wérul mooy istishhaad dañuy sàkku ci ñoom ñu jéem a lijjanti loolu ba am ci lu leen leer naññi mooy fastashhidu kon ñaar yi bokkuñ bay wax ci njaalo moom wal yashhad rek nañ ko teewe rek ñu caw leen jeex na bii nag ci sixaaq lay wax sixaaq balaa dara xew dañuy seet ñoo xam dañuy dem topp mbir mi di ko traité di ko xool di ko jàngat di ko topp ba mu wóor na lii am na muy ñeent ñu maandu ñu ñëw na ah ñun kat am nañ tegtal nangam ak nangam lii leer na bu boobaa nag fa amsikuhunna fil buyut nañ leen defal nañ leen tëj ci kër yi waxuma la tëj ci néeg dégg naa nga wax ay tëj ci néeg ñuy tëjee nit ci ay néeg place bañ nekk dañ leen fa tëj
buñ nekkee ci kër nañ leen kër googu buñ ko génnati mais dañuy dox def seen soxla yépp luñ soxla ñu indil leen ko luñ bëgg ñu kii ñu bàyyi leen fa aw yaj'al allahu lahunna sabila loolu dafa yaatu mën nañoo ñëw ne ñun ko tuub nañ jéggalu nañ bàyyi nañ liñ doon def yépp dellu nañ suñu borom kooku sabil la ah innama tawba lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin summa yatubuuna min qarib ulaika yatubu allahu alayhim te boo demee boo toppee aaya bi mi ngi ci kanam loolu la yàlla wax war na loolu ndax boo demee ba ci kanam aaya bi mi ngi continué indi na aaya boobu ci kanamam ci la wax na ko ci kon moo di ne ñu aw yaj'alu llaahu lahunna sabiila mën nañoo tuub buñ tuubee ñu bàyyi leen xool leen ba xam su fekkee ne tuub ga dëgg na jeex na mbir ma jeex na yàlla jéggal loolu la waaye kii fi xaq la parce que góor am fi wàll te liy wane ne jigéen kese la am na xarina bu leer nañ buy wane ne jigéen kese la laati yatina al faahisata min nisaakum yow lim nga damaa indi dellu ci jigéen yëpp lim nga ko ba nga ñëwee damaa yaakaar ba nga ko limee pare rek da ngaa war a daanu ànd ci nga pare ngay jéem a tawilaat di indi te gis naa la sa biir wax ngay weddi naan képp koo xam ne kii tawil nga wala wax nga loo xam ne wut naag yi da ngay weddi yàlla sax bul weddiloo nit ñi yàlla yow it waxal ni nga xamee rek te bàyyi nit ñi wax nañu wax nu ñu xamee waaw baax na ñu ñëwaat bu ko defee faaxisa boobu ngay jël foo toll naan faaxisa zina faaxisa boo ko tuddee zina faaxisa niñ ko leeralee ci langue arab ak borom xam-xam yi seen istilaax weesu na foofu faaxisa boo demee ci loxo def na lépp loo xam ne lii rek dafa jéggi dayo ci mbonte rek mën nañ ko tuddee faaxisa kon loolu du zina kese Suyuuti day wax ne fawaaxis mooy bépp bàkkaar boo xam ne bii dafa am xadd kabaa'ir nekk bépp bàkkaar boo xam ne bii mujj ga safara la yàlla ngi cay digge safara lamam mooy bàkkaar boo xam ne nekk na ci diggante ñaari bàkkaar yooyu donc kon faaxisa comme ni ko Suyuuti waxee kon du njaaloo kese weesu na foofu yëpp bon beneen bi ci def Shawkaani ci tafsiram mi ngi wax ne faaxisa cosaanu faaxisa mooy lu ñaaw lu bon loo xam ne dafa jékki dayoo ci mbon kon loolu bu ko jël rek ne mooy njaalo kon faaxisa weesu na foofu yëpp faaxisa nag mën na doon njaaloo waaye mën na weesu njaaloo kon nag suñ ñëwee wax ko foo xam ne fii dafa jekk ci njaaloo ñu wax ko njaaloo wala mu am mandarga xarina boo xam ne wane na fii njaaloo comme fële daalika li man xasiyal anata wi demee noonu mu wan na la fii leer na naññ am na xarina buy wane ne njaaloo la mais nga ñëw ci ayatu sixaaq xam ne wallaati yaatina faahisatan min nisaa'ikum gisoo fa liy wane ne njaaloo la liy wane rek li muy wane ne mooy fii lesbienne lay wane jigéen ak jigéen lay wane njaaloo amu fi nga xam ne faaxisa la te faaxisa mooy lépp loo xam ne jégg nag dayo ci mbon waaw sëy koo tëkkul jégg dayo la ci mbon ñaari jigéen ñuy sëy jégg dayo la ci mbon ñaari góor ñuy sëy jégg dayo la ci mbon loolu yëpp ay fawaaxis la kon bul jëm rek yemale ko ci lenn rek maa ngi dégg nga naan ñett yooyu nga doon kii naan bi ci gën a bon mooy góor ak góor ndax li ci yàlla wax après teg ci góor ak jigéen ñu takkante wut teg ci ñaari jigéen gën koo oyofal daal di nga xanaa xamoo jigéen mooy kii moom mooy tax umma bi bopp ci gàttal jigéen su baaxee lépp baax daanaka waaye su bonee daanaka lépp bon gënuma la koo xam al umma madrasa yaa ko gën a xam kon lu tax nga gën koo suufeel te moom li mu mën a yàq yeneen yi mënuñ koo yàq moo ma jaaxal may wax ngay tegtaloo na ndax xaw ma luutin na ci dégg samudiya yi ndax ñoom seen jamono yàlla wàcc na ci est-ce que jamono jooju lii feeñoon ci nit ñooñu daan def jëf ju bon jooju est-ce que jigéen ñi daan nañ ko def amuto ndax xaw ma luutin ma sabaxakum biha min ahadin min al alamin la yàlla wax kenn musu koo def ku dul ñoom
kon góor ñi ñoo ko doon def kon jigéen ñi amagul woon waaye yàlla xam na lépp xam na ne dina ami mu indi ko muy soog a am su fekkoon jamono jooju am na est-ce que seen mbugal du gën a tar sax kon bul tegteloo ci loolu rek ndax booba lii amul woon moo tax amul fenn foo gisee ne ci xaq amoon na waaw kon nag bul jël loo xam ne lii am na atteem mu feeñ nekk ferex ci alquran nga ne loolu bi atteem bëgg koo indil atteem ci xiyaas wala ci leneen loolu foo ko teg te alquran leeral ko nañ nga bëgg koo utal atte ci lu leeru xayte mbir yi du noonu beneen gi ci des yaa ngi wax ci aza naan aza xaw ma nga ne mooy wax bi ñaaw ak demee noonu gis nga aza tim dëgg yàlla am sëriñ bi xolaatal bu baax a baax waxee borom xam-xam yi ak luxa waaw aza moom weesu na foofu yëpp boo demee ci luxa dañ la wax naan aza dana firi métit loraange dana firi lu ñu sib waaw niki noonu sax aza day firi lu xaraam day firi sax dee kon xatta yatawaffahunna al mawt kooku ngay wax noonu beneen bi wallazani yatiyaaniha minkum fa azuhuma mën na firi ñu rey leen mën na firi ñu rey leen parce que xoolal boo ñëwee ci alquran yàlla mi ngi wax ne wa yasalunaka anil mahidi qul huwa aza xaraam loolu dafa xaraam aza boobu mën na firi xaraam foofu te am nañu ko firee noonu nga ñëwaat ci alquran yàlla di wax ne wala takunu kalladina azaw Muusa fa barra'ahu allahu mimma qaalu azaw Muusa alladina ñi nga xam ne doon lor Muusa nan lañ doon loree Muusa ñaari façon lor lañ ko lor ñaari façon aza la Muusa amoon am na boo xam ne bi ci kàddu nit ñi la am boo xam ne bi loraange boo xam ne dee la gannaawam bi mu demee yëg ca montagne ba ñëw bi mu ñëwee fekk Haaruna dee kooku kat nekkoon na aza ci moom kon foofu mën na firi mawt kon bul wax ne ñoom seen atte dafa oyof fa azuhuma atte bi imam bi mooy xool li nga xam ne moo yell ci ñoom mu teg leen ko te nag gis nga atte boo xam ne bii umamu saabixa moom lañ doon atte wala yàlla teg na ko ci umamu saabixa bu ko teg ci umatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax umatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu ko yàlla protéger lu wuuteeg umam yu ko jiitu woon gis nga ku ci mas a def yenn bàkkaar yi yàlla dalay alak ci saasi gis ko loolu am na ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liñ daan def yëpp a ngi ci xeetu Seydina Muhammad te yàlla defu leen dara wa ma kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun wa ma lahum alla yu'azzibahum allah wa hum yasudduna an al-masjid al-haram est-ce que yàlla def na leen dara kon bul jël ne ñi daan def loolu yàlla dalee na alak dalee na kii suuf si seen kaw ñoo xam waa Noox yàlla dalee na labaloon ñoo xam waa kii Moussa ñoom Firawna yàlla da leen dugal ci géej gi ñoo xam Aad ak ñoo ñëpp ngelaw la ak yooyu ñoo xam mais Seydina Muhammad xeetam mucc na ci yooyu kon bul def xiyaas boobu xeetam bokkul ci yooyu bul def xiyaas boobu waaw aza mën na firi atte bu leen mën a atte rek ñoo tax atte boo xam ne imam bi moo koy jël mu nekk lu yellu si ñoom mu teg leen ko si ñoom waaw ci sa mbiru zina bi ngay wax boo demee ci Sahih Bukhari ak Muslim na sa benn hadis boo xam ne bi xam naa war ngeen koo boole seen mbir yooyu ngeen xool ne ngeen nag nasaxal nañ ko wala yooyu waaye comme nasaxal nañ ko waroon nañ koo génne ci téere yi waaw hadisu Abi Zibin bi nga xam ne mi ngi wax ne Iyaas ibn Salmata bun Akwa jëlee na ci bàyyam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma wax ne góor goo xam ne gi ak jigéen dañoo d'accord ñoom ñaar waxtaan nañ ba d'accord mën nañoo ànd lu tolloo ñetti guddi suñu bëggee mën nañoo yokk suñu bëggut tim mën nañoo bàyyi ak bàyyi mu wax na nag xaw ma ndax lii si ñun rek lañ ko yemale wala dañ ko jëmale ci nit ñëpp léegi loolu may laaj loolu moom
njaaloo la wala boog ab sëy la su fekkee ne ab sëy la kon lu tax yonent bi du ko xaraamalaat mooy comme li ngeen wax na dañ koo nasaxal su fekkee ne njaaloo la lu tax yonent bi di diggale njaaloo te loolu mi ngi ci téere yi ba léegi dindiwu leen ko mi ngi ci sayul Buxaari sayul Muslim dindiwu leen ko ba pare di wax seen yenn wax sëriñ bi xoolal leen mbir yi beneen bi ci des maa ngi dégg ngay daj ji al aslu fil ashiyaa ala ibaha nga nekk bi di wax ci tas nan nikaax ak ibaadaat ak yooyu bokk ci yooyu itam yaakaar naa ne yow sa dégg-dégg moo gàtt ci côté boobu rek sëriñ bi liy cosaan ci mbir yëpp mooy li mu wàccee noonu lay mel lu dul que yàlla def cee indi ab àtte wala mu wax ci dara wala mu digale ci dara lépp nag nit su ko yàlla wàccee ci suuf góor a nekk ci mbiram jigéen na nekk ci mbiram ku nekk jëf say jëf su demee ba nga xam ne ànd dafa war a nekk ci seen biir mooy lu ñu digale la mooy zawaaj nikaax kooku dafa nekk loo xam dañ koo digale ñu soog koy def waaye la nekkoon cosaan mooy ku nekk ci sa mbir kon nikaax boobu ngay wax dafa nekk àtte boo xam ne bi dañ koo digale pour ñu def ko moo tax ñu soog a ànd beneen bis des ibaadaat yi nga gis kenn xamutoon naka la ñuy jaamoo yàlla xam nuñ koy defee dañoo ñëw rek ku nekk sa la nga nekk ba yàlla digal la yonent li tax yàlla di yónni ay yonent ba yàlla wàccee Aadama Hawa ngay wàcc noonu dugal leen ci jànnam boobu lu mu leen wax jox na leen digal ku leen joxutoon digal duñ def dara fa kulu minha haythu shi'tum wala taqraba hadhihi shajara digal moo tax seen mbir ñu changé dara mais bu digal amutoon lu leen neex rek la ñuy def ku nekk nag la nga war a nekkee ngay nekkee man nañ bañ a jegante sax ku nekk la nga war a nekkee la ngay nekkee waaw kon lépp loo gis ci mbir yi dagan na waaye nag ku nekk ak fan la yemale sa rôle ngay doxal liy changé rôle bi mooy ñu jox la ci ndigal kooku moom sa dégg la rek ni nga waxee usul yooyu nangam usul yooyu ngay wax noonu man nii usul fiqh laay jàngal fi ma toll nii xanaa su danaa liir xanaa lu mu néew li may jàngal dinaa ko liir waaw baax na ñu ñëw ci beneen bi am na benn genre xadis boo fi junju yaakaar naa te am na keneen ku ci wax dama xamul ndax Ismaïla Guèye la wala kenn ci ñoom xawma kan la xadis bi wax ne mooy aaya bi may indoon ngeen xadis boobu moo koy leeral qad ja'ala Allahu lahunna sabilan nga ne xuz anni boobu noonu mooy leeral loolu ngeen ne xadis la fa wax ne al bikru bil bikri wa sayyibu bis sayyib nee na al bikru fekkee ne koo xam ne kii amul jëkkër kooku dañ koy dóor téeméeri yar daal di koy génn dëkk ba atum lëmm loolu la xadis bi wax nee na ki nga xam ne nag dafa sangewu amoon na jëkkër wala ma amoon jabar kooku dañ koy dóor téeméeri yar soog koy rajmu loolu la xadis bi wax de léegi nag man duma wax gum ci loolu waaye li ma lay wax rek mooy borom xam-xam yi nga xam ne ci ñoom ngay sukkandiku mooy Abu Hanifa Malik Shafi Ahmad ci ñoom rek laa lay wax seen wax ci xadis bi ba pare di la xaar ajjuma nga ñëw ñu lijjanti mbir yi parce que lii dama doon tontu nii rek waaye ba waxaatee tamit dama lay seetaan noonu fekkee ne gëm nga sa bopp nga bàyyi ba ajjuma ñu continuer affaire bi xadis bi li ma la ciy wax rek ci li nga xam ne moom ci borom xam-xam yi wax su fekkee ne ki nga xam ne dafa sañewu ba pare njaalo xadis bi daa wax ne dañ koy dóor téeméer yar rajmu ko dégg nga boo demee ci Abu Hanifa ak Malik ak Shafi'i li ñu wax moo di ne kenn du boole dóor bi ak rajmu bi kenn du leen boole benn rek lañ ciy def mooy dañ koy rajmu rek waaye duñ ko jaldu kon ñoom xam nga wute nañ xadis bi wute nañoo xadis bi su fekkee yonent bee ko wax xanaa ñii nag waruñoo egg ci xam-xam foo xam ne fii ak bëgg biñ bëgg yonent fat di wuuteeg li yonent bi wax su fekkee wax bi dëgg la bu dee Ahmad li mu wax ci loolu mooy Ahmad daf cee am ñaari soit boo xam ne Xarixi moo ko tànn ak boo xam ne bi Ibn Hamid moo ko tànn bu dee bu njëkk bi dafa wax ne dañuy boole dañ koy jald ba pare dañ koy door pare soo koy rajmu
bu dee ba xaamit tànn dafa wax ne kenn du ko boole dañ koy rajmu kese waaye kenn du ko jël kon gis nga bii wuute d'accord na fekk xadis bi bii wuute nag xadis bi loolu mooy ci ki nga xam ne dafa sangewu ki nga xam ne nag sangewuwut mooy ki nga xam ne amul jëkkër wala amul jabar ñu wax ne dañ koo war a dóor génn ko dëkk bi am atum lëmm boo demee ci Abu Hanifa dafa wax ne buñ ko dóoree ba pare dañ koy génn dëkk bi waaye nag génn dëkk boobu nag imaam bi mooy xool rek su ko jaree mu def ko bu ko jarul mu bàyyi ko ci dëkk ba loolu Abu Hanifa wax bu dee Malik dafa wax ne dañ koy génne dañ koy génn dëkk bi moom ku góor ki la ñuy génn dëkk bi at waaye ku jigéen ki kenn du ko génn dëkk bi dañ koy dóor rek bàyyiwaat ko ci biir dëkk ba loolu la Malik wax bu dee Shafi ak Ahmad nag ñoom ñaar dañoo wax ne ñaar yëpp la ñuy def dañ koy dóor génn ko dëkk ba moo xam góor la moo xam jigéen la moom loolu ñu wax waaye Shafi am na ñu dem tabaatal ci ngiram ne waaye góor gi rek la ñuy génne waaye jigéen ki kenn du ko génne ku leen jox yi yëpp xadis bi li mu wax kay leer na su fekkee ne xadis bi dëgg la yonent bee ko wax moom lan lañ ciy wuute di wax yi yëpp kii di wax lii kii di wax lii di li ñu wuuteeg xadis bi moo ëpp liñ dëppoog moom xoolal ci loolu bu la neexee nga indiwaat ko débat bisu àjjuma bu boobaa ñu gën la cee tojal li nga xam ne moom moo ci suñu gis-gis ñun ba defee nag loolu mooy li nga xam moom laa amoon ci lenn la ma lay tontu di la sant bu baax di la gërëm te nga xam ne bis bi jotagut àjjuma lañ ñu waxoon nag àjjuma lañ ñu waxoon yow kay préparer sa bopp rek préparer say ngànnaay waaw ba àjjuma man moom dinaa fexe ba tënk samay mbir yëpp incha allah surtout guddi gi moom yàlla baax na bu ko defee nag ñu def débat bi rek waaw bu ko jaree ba fajar tam ñu dem ba fajar rek ah vraiment teel a tàggu soxna yi léegi wax leen ko ndax ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ci ngeen nuyu ñëpp di nuyu Baba Diaw di ko ziyaara bu baax a baax di ko laaj nag ba xam ndax géej naa gis Masayloo wala déet ca Manaarul Huda waaw Masayloo man bokk na ci ñi ma daan jàngal ba ma nekkee ci arab ba ci adadiya ca at yëri ndeysaan amoon nag wëlëre la kii doon Baba Diaw mi la waaw Baba mi mas na maa wax loolu ndeysaan Masay nag gëj naa ko dégg fan yi waaye boo ko gisee nga nuyul ma ko maa sërxalaale loolu waaye dina sant di la gërëm ci leeral yi am na solo lool gis nga xiwaar moom maanaam waxtaan ñaar ñu ko séq di ko def kenn ku nekk rek maanaam li ngay indi ko rek nga wax ko waaye ñiy déglu it ay boroomi xel lañ te defe naa ne groupe bi kuy nelaw newu ci ak ku mën a doon rek maanaam même bu dul woon sax mawdoo bi waaye beneen mawdoo bu mën a doon rek ñiy déglu ñoom après ñooy kenn ku nekk yaay dem nga xool li nga xam ne moo dal sa xel nga jëfandikoo loola Cheikh Ahmed Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi ca Louga moo fi radd woon taqdisal asxaas boobu daana wax naan xiwaar du kii gañe na wala kii gañewul maanaam kii moo wax dëgg wala kii waxul dëgg loolu amul solo li am solo mooy ñoom ñaar ñëpp li ñuy génnee ci xam-xam kenn ku nekk la nga cay ngacc nga ngacc ko léegi nag kenn ku ne boo nee ba toog sa néeg ba waxataan ak sa xel ba xoolaat da nga xam yow fan ngay féete rek mu jeex tak waaye amul kuy gañe kuy perte ndax même ki ngay radd yi nga koy radd moom mi ngi lay wax ji da nga ci jàngale xam-xam ndax xëy na li ngay radd yow xëy na déggoo ko woon wala gisoo ko woon te loolu baax na maanaam ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm bu baax a baax jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Maodo ñu ngi lay nuyu di la ziyaare waaw Oustaz Masay xaw naa ko gëj a dégg waaw sama wëllëre la bu baax a baax jamono ji nga xamee ne war naa dugg fonction publique ci njàngale mi fekk dañ daan jokkoo ñu war a dugg ci njàngale mi mu ne ma léegi yow gars yi de mën nañ laa jël yóbbu la fu soreeg yooyu ma ne ko man de Masay waaw ma ne ko man daal suñ ma yóbboo fu weesu Kaffrine comme man Kaolack laa dëkk fu weesu Kaffrine daal buñ ma ko yóbboo soo moytu damay bàyyi ndox maa ngi ci bitti dama sànqale maa ngi soo moytu damay bàyyi njàngale mi rek dem delluwaat ca daara ja parce que man yaakaar naan daal yooyu moom attunu ma ko mu ne ma léegi xaaral léegi foo bëgg a dem ma ne ko daal Kaolack daal su ma sañoon daal fa ma dëkk ma nekk
ma ne ma waa baax na ma sëy loo moo dox ay doxam ba ñit ma booleeg war ma affecté juróom-ñetti nit la woon ñoom ñëpp ci région Louga boobu lañ dëkk ñëpp fii lañ sànni si Kaolack ndax man ma sëy moo ma defal lool ma ñëwee fi ñu indi ma Kaolack ma ñëwee ci IA bi ñu ne ma léegi foo bëgg biir Kaolack wala ci wet yi fu leen gënal man leen comme damay soog a door xaaral ma sori tuuti rek damay bañ a sori torop yóbbu leen ma mbir kilaan ñu seet mbir kilaan ma am place ñu yóbbu ma fa kon loolu defal na ma ko moom ñu kon sama xarit nag jàngee naa mën a ruux daa def naa fa benn at boobu nag ci lañu xaritoo xam naa li taxoon ma xaritoog man tim comme ku bëggoon jàng la sama jot naa góorgóorlu si njàng bi daal ba mu ràññee woon na ma ci benn bi sax mas naa tardé ndeysaan oustaz Madou Lo yal na ko yàlla yërëm te xare ko aljanna ma fekk ko ci bunt bi nag comme Louga man aw ma fa woon ndey aw ma fa bàyyi aw ma fa dara ma ñëw rek tardé fekk ko ci bunt bi mu dàqamam ma commencé di yërëmtaloo di kii mu ne ma alqaadi yaxkumu bil adli laa bir rahma ay ilaha illallah boobu laa ko mokkaloon ba léegi waaye monsieur moo ci jàpp rek moo duggaat dem jàngi ndax xamoon na sama farloog sama góorgóorlu yàlla xam na ko loolu tim comme ni nga ko indee rek moo tax il faut ñu wax mbaax yi nga xam ne tim nit ñu defal nañu ko parce que loolu tim ci cant la bokk waaye jërëjëf am na solo bu baax a baax lu jëm ci wàllu xiwaar comme ni nga ko waxee rek am na benn groupe doon naa fa def xiwaar rek benn waay mu xaw a dëgër bopp waay bu mel ni kenn ci sama gars yi rek waaye ñuy waxtaan lu bëree bëri wax mais daal mujj gi daal mu mel ni ku xaw a kii daal jël benn bar rek sax ci benn kii xam nga nu ma mujj defam dama mujj bàyyi na ko wax groupe bi na leen léegi wax dëgg yàlla am sama waa ji ma doon xiwaar rek daal ku bëri xam-xam la ku kii la te mënatuma koo déggu ndax yim teg ci man ci xam-xam àttanuma ko man daal nangu naa ne daanu naa léegi nañ arrêté xiwaar bi fii noonu laa defoon comme ni nga wax rek amul daanoo ñàkk daanoo xam-xam loolu la rek waaye après jotaat naa ay audio yu bëri yoo xam ne maa ngi ciy dégg-dégg yoo xam ne da lay woon na lii moom ni nga ko waxee rek boo demee ba toog ci sa kii moom ci jëmmi boppam sax mujj na maa kii daal na ma sëñ bi wax ma wax yu rafet sax yu kii waaye yooyu yëpp xam nga rek sant yàlla daal moo tax ñu koy def ni mais du dara gis nga xam-xam man mi yàlla xam na ne ak ma xoyal sax te daanu te nangoo daanu sax ci kii même bi may wax ak Souleymane Badiane fan yii rek xam nga dem la ma bëri ci dem te mujj Babacar Diallo dugg si wallahi dama jël décision ba na war ko na ko yaa ma gañe daanu naa ba ma koy wax ak rek far Babacar dugg si loolu tax ma continuer yàlla xam na ko loolu du amul gañ ak perte affaire da ngay génn xam-xam li nga xam keneen génn li mu xam nit ñi jariñu rek ku nekk loolu si jariñoo noonu la man noonu laa ko gisee moo tax yooyu comme ni nga ko waxee rafet na ñu nga ciy sant di la gërëm bu baax di sant ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa qul jaa alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di balu xaq di jéglu bu baax ci gaje bi al ustaaz Baba Diaw maa ngi lay nuyu maa ngi lay jaajëfal maa ngi topp sa audio yi waaye jeexalaguma ko danaa ko topp ba mu jeex insha allah ci audio bi ma téye nag dafa mel ne da nga wax ne rajmu amul gannaaw bi nga jëlee aaya boobu nga doon leeral nga daanee lekk ci ne kon rajmu amul damaa xamul loo bëgg a wax ci rajmu amul maanaam da nga bëgg a wax ne rajmu amul ci aaya bi wala da nga bëgg a wax ne rajmu du àtte bu sax ci lislaam amul maanaam ku ko def ci tooñ nga ko teg maanaam rajmu amul aflan loolu nga bëgg a wax wala da nga bëgg a wax ne aaya bi ñëwul ngir àtte ngir leeral lan mooy ar-rajmu maa ngi jégalu nag comme li ngeen ma rawee dafa bari te wax ji mënuma koo tàmbalee fa mu tàmbalee day bari moo tax ma bëggoon lii leer ma defe naa bu ma lii leeree rek man danaa xam li ma bëgg mu leer ci sama bopp dana ma leer
kon li nga wax ne rajmu amul loo ci jublu ndax da nga cee jublu ne rajmu kat lu ñu sos indi ko la rek mais du lu yàllaa ko yonentam tëral amul wala da nga cee jublu ne aaye bii ku ko jeex doo ci fekk rajmu waaw loolu daal bëggoon naa cee am ay leeral maa ngi jéggalu bu baax a baax sëriñ bi yow it eggaliwu ma sa audio bi waaye mafhum bi ma am ci sa kàddu gi mooy dafa mel da ngay may laaj ndax damay saxal rajmu wala saxaluma ko ci sharia al islamiya bi di sharia sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu nekk nii man reconnaître ma ne rajmu am na ci te tim ci alquran laa ko teg baax na loolu nag waxoon naa ci xam naa ne jarul sax nga ma ci laaj ndax kii bu gudd la léegi da ngay ñaan gaa yi rek bu ñu amee jot wala bu ñu paree si ñuy def ñu ñëw def ci benn ñu ubbil ma antenne bi ma waxtaan ci nii directement rek wala boog soo amee ku ci bëgg a naaxas ak man ñu naaxas si waaw jàppal dama la wax noonu rek ba bés ñëw wala jot am ñu ubbil ma kii bi ma def comme ni ma def nii ñu tëjal ma kii bi kon de ma def ci comme ni ma def nii leeral ci bu baax ni ko alquran leerale bu mu won na amut wala boog ñoo ma am ku ma ci waxtaan ak mu leer ba mu génn ci li nga xam ne moo tax ma weddi na amut ci sharia al islamiya waaw sëriñ Babacar Diallo maa ngi lay nuyu bu baax sëriñ Pape Fall maa ngi lay nuyu waaw loolu de doy na waar waaw loolu moom doy na waar loolu danañ ci ñëw insha allah danañ ñëw ci loolu ñun moom jàppoon nañ ne benn jullit bu jàng diineem xam ko du masa wax ni rajmu saxul ci lislaam bu dee comme li oustaz Babacar wax bëgg naa ñoom itam ñu wax ci ma déggee ci seen làmmiñ ndax damay bañ a juum su fekkee ñoom dañoo saxal ne yonent bi def na ko wëlbatu ko wax ne saxul kon li yonent bi doon def lan la su fekkee rajmu yonent bi àtte na ci waay ba noppi wëlbatu ko ne rajmu saxul bu fekkee ñoom loolu lañ wax parce que xaw ma nag ndax loolu lañ wax wala déet mais comme ni ma déggee oustaz Babacar Diallo ni mu waxee bu fekkee noonu la demee loolu moom daf may jaaxal lool rajmu kat yonent bi defoon na ko waaye gannaaw ba suuratu nuur wàccee yonent bi defaatu ko kon rajmu saxul kon li yonent bi doon def lan la parce que yonent bi def na ko waaye saxul moom loolu mënu ma koo dégg moo tax xam naa comme yàkkamti baaxul naa bàyyi ba gën a am lu ma leer wala boog audio bi nga xam ne loolu kenn ci asatisa yi mi ngi ciy wax loolu oustaz Babacar jox ma ko wàccee ko ci groupe bi wala envoyé ko ci sama compte ma déglu ko door a mën a bokk ci waxtaan wi waaye daal man baadi azibadin damay wax ni maa ngi bokk ci ñi nga xam ne gëm nañ ne rajmu sax na ndax ay tegtal yu wér ñoo ko saxal loolu moom werante sax amu ci waaw wala boog xamuñu ko ci lu dul ci groupe bi lañ ko xamee waaw su fekkee itam am na feneen itam charge lay doon te xam naa ne moom fa tabaarakallah loolu moom du yomba dàq sax gi rajmu sax ci lislaam loolu moom du yomba dàq dara waaye moo tax mbokk mi ni ma déggee mu waxee ko aaya bi dafa mel ne kon dafa dàq itam li ñu tudde an nasikh wal mansuukh dafa mel ne kon daf koo dàq encore te yooyu yëpp nag xam naa ne yu mat a jàngat la waaw yu mat a jàngat la dama ñëw gëm ci loolu waaye ci xiyaas boobu ngay indi rek ci laa lay wax nii nga naan fekkee yonent bi def na ko pare nga ne mun a amaatul lu tax na yonent bi la mu def ba pare te amaatul xam na mu toll ñaata xadis ñoo na saxal yeneen xadis lu toll fukki xadis ak benn noo saxal na ngay xadis yow yaa gën a xam ne yow sa bopp wóor na ma bokk nga ci ñi nga xam ne nee nañ zawaajul mutaa daganut waaye wóor na la xam nga ne yonent bi dagaloon na kon defoon na ko te defaratu ko yaa gën a xam ne
yeneen bi tere woon ne ñuy ziyaare xabru te xam nga ne tim léegi d'accord na ñu koy ziyaare kon d'accord na loolu dokkaarutul lii bu leen nu mu tudd bu leen jàppee ci ndox moo xam ne bi safara da koo laal loolu yonent bi waxoon na ko mu jigi léegi loolu dagaan na ak yeneen yoo xam ne mënuma ko lim nga naan fekkee defoon na ko kon du tax loolu du lay bi de lay bi mi ngi ci biir alxuraan ay bàyyi ba ñu am jot wala ba ñu ibbil ñu antenne bi wala ba ñu jóg pour naaxase ci loolu waaye da nga xam lay bu baax a baax a baax waaye jërëjëf. Sëriñ Baba maa ngi lay jaajëfal bu baax man nag maa ngi rafetlu sa démarche ci ni ngay waxee am na solo ci xam-xam mel na ne li nga gëm rek ngay wax waaye nag damaa jàpp ne du lépp loo gëm rek loolu moo nekk am si la yi nga ma jox ne ni ma yaa gën a xam ne yonent bi daganaloon na nikaaxul mutaa te mujj na araamal ko yaa gën a xam ne yonent bi tere woon na ziyaara xabru te mujj na digle ko da ngaa waroon a jàll ne ma yaa gën a xam ne yonent bi saxaloon na rajmu wëlbatiku dàq ko da ngaa waroon a yegg boo yeggoon rek wax ji daal di feranklaayu xam nga yëlee dañ ne yonent bi doon na ko def léegi bàyyi na ko lii yonent bi doon na ko tere léegi digle na ko mais rajmu nag moom ndax yonent bi daf ko doon def ba yàgg mu tere ko wala daf ko doon tere ba yàgg mu di ko def loolu laaj la bu may samp moo tax misaal yi nga ma jox ak lii ñuy wax dañoo wuute maanaam lii daa nekk penk lu lee nekk gànnaar sore nañ trop. damaa gëmul na dàq na ko moo tax aw ma dalil buy wane ne yonent bi dàq na rajmu même nikaaxu mutaa boobu noonu ma la wax sax dama la ko wax rek parce que loolu nga gëm mais man gaw ma ko waaw yow loolu nga gëm mais man gaw ma ko waaw man li ma gëm rek laa lay wax néew ma ne nag li ma gëm moo nekk waaw li ma gëm laa la wax te li ma gëm tamit dama koo amal ay preuve yoo xam ne yi du génn alxuraan bu soobee yàlla waaye waxuma ne loolu moom laa la imposé déedéet jàppal li nga gëm ba baa ngay gis lu koy changer lu la convaincre man lii laa la gëm man gëw ma ne man yonent bi jële na fi kii saxal na fi rek mu déedéet gëw ma ko. waaw Sëriñ Baba déet man gëm naa nikaaxul mutaa ak gëmuma ko defe naa loolu moom du wax ci defe naa lii nga gëm loolu yooyu yëpp ay njortu la te wa inna zanna la yughni min alxaqi shay'an comme yow da ngaa gisul fu ko yonent bi teree waaye gis nga fu ko yonent bi defee kon lu tax nga di ko dàq gisoo fu ko yonent bi di tere mais gis nga fu ko yonent bi defee kon lu tax nga di ko dàq comme nikaaxul mutaa li nga ci wax ko ci ziyaaratul qubur loolu su fekkee mënoo koo wax ci rajmu lu tax nga di leen méngale kon méngaloowuñ waruñoo ànd sax pare nga fu ma ko sànnee sax waaw Sëriñ Baba déet man gëm naa nikaaxul mutaa ak gëmuma ko defe naa loolu moom du wax ci defe naa lii nga gëm loolu yooyu yëpp ay njortu la te wa inna zanna la yughni min alxaqi shay'an comme yow da ngaa gisul fu ko yonent bi teree waaye gis nga fu ko yonent bi defee kon lu tax nga di ko dàq gisoo fu ko yonent bi di teree mais gis nga fu ko yonent bi defee kon lu tax nga di ko dàq comme nikaaxul mutaa li nga ci wax ko ci ziyaaratul qubur loolu su fekkee mënoo koo wax ci rajmu lu tax nga di leen méngale kon méngaloowuñ waruñoo ànd sax pare nga fu ma ko sànnee sax sëñ bi su yonent bi defee rajmu yàlla ñëw indi beneen àtte boo xam ne bii bokkut ak rajmu yonent bi bàyyi ko da ngaa bëgg nag yow nag ñu bàyyi fi wax yàlla di seeti leneen waaye deel waay yàlla kay bu indee àtte boobu rek la ñuy def yonent bi daana jublu fële baytul maqdis di julli yàlla indi àtte na ko changé ko jublu kaabatul musharrafa
waaye ñun ñëpp dañuy ànd jublu kaabatul musarrafa yonent su fekkee ne rajmu na xabla nuzul suuratu nuur la bi suuratu nuur ñëwee ci la wàcce aayaat yi nga xam ne mooy atteb zina bi mu ko indee nag lee amatul kon alquran moo fiy jële jëfi yonent bi moo fiy jële waxu yonent bi su fekkee na dëppoo wuñ waaw loolu la suñu dëppoo nag mën nañoo ànd waaw loolu la waa léegi kon ñi ngi sàkku ci yow nga wax ñu jamono bi yonent bi defee rajmu ak jamono bi yàlla wàccee aaya dindi rajmu waaw loolu lañ bëgg nga xamal ñu ko kon ñu xam ne kon léegi yonent bi daf daan rajmu mais rajmu boobu yàlla wàccee na aaya dindi rajmu boobu léegi da nga ñuy leeralal jamono yi nu mu toftaloo boo ñu mënee wax yonent bi mu tëralee rajmu ak bi aaya bi wàccee diggante bi nii la toll wala aaya bi rajmu bi mi ngi amee fii aaya bi mi nga wàccee fii ba ñu xam ne léegi dafa am rajmu yonent bi daf ko doon def gannaaw gi yàlla wàccee aaya tere ka yonent bi léegi loolu boo ko leeralee rek wax ji daal di ferenk laay loolu ba tey bal baa ngi say tànk de. yow bëgg nga maa dugal ci Maodo maa ngi dem noppalu ji tuuti maa war a gont léegi su jotee rek naa la gi almuhimmu yonent bi ñi mu doon rajmu yahud yooyu mu doon rajmu bi mu leen di rajmu boobu yahud yaa ngi biir Madina te yahud yi ñoom ñëpp génn nañu xabaayil yahud yëpp génn nañ Madina avant sana xaamisa wala ba buñ fay tardé ba tardé ci commencement sana xaamisa hijriya te suuratu nuur wàcce na bi muy wàcc fekk na yahud nekkutul Madina kon loolu benn la ci tegtale ak yu bëri ak yeneen mais da ngay bàyyi rek bañ koo yàkkam seen sëriñ bi parce que lii waxtaan wu yaatu la de waaw jëlal ci loolu te bàyyi ñu dem kii tuuti waaw bala moo gën a kii waaye baax na jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah Sëriñ Baba Diaw ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax di la jox sa wàcc waay di rafetlu xam-xam bi nag kontaan nañ trop ci waxtaan bi neex na lool ak dal bi ak xam naa ñu ngi jël bind nag donte bind bi jëm ci rak moog naas rek man soxmun dëgg-dëgg si njàngal leer na waaye daa fekk nag mu am leen luñ mokkaloon nag te loo fàtteeguñ ko moo tax nañ jàpp ci loolu rek mais daal sa njàngale leer na trop man nag audio tey yi donc tey dañ ci wax benn xibaar boo xam ne moom dama daaneel ñu wax di ci bàyyi xel alxaadi yaxkum bil xadli laa bi raxma te loolu ñun ñëpp ci war a bàyyi xel kii atte na atte ci dëgg rek te tàyyee atte ci raxma kii atte na atte ci dëgg rek bañ a atte ci bii sama waay la wala worma ji wala nangam na atte rek ci dëgg alxaadi yaxkum bil xadli laa bi raxma siyaar nañ la xajo bi de moom du jar a toj du jar yaatal la waaw jërëjëf barakallahu fiikum waaw baara boobu de moom mi ngi wokk ci asaaru suñu sang boobu waaw jërëjëf waaw wax nga dëgg de li nga mokkaloon de moom bu nekkee dafa nekk xam dafa raasex ci yow moom pour nga jéem a am beneen bind bu bees moom xam naa ne dina jafe ñun ñëpp loolu dal nañu wax dëgg yàlla am waaye rek di góorgóorlu rek ci tey jëfandikoo xel nag ndax alxuraan moom daa nekk ci loolu rek la ñuy xiir ñu jëfandikoo seen xel yi waaw buñ dégg matt na teel rek na matt gi la alxuraan nee na ñuy xalaat di fàttaliku di wax ak borom xel yi di wax ak ulul nuha ulul albab taaqiluuna tatafakkaruun taalamuuna yaalamuuna tatazakkaruun afala yatadabbaruun yooyu yëpp rek bëgg na daal xel mi daal ñu dugal ko ci biir nusuus yi ndax mbir yi gën a leer daal waaw donte nag am na yoo xam ne yi moom tey rek ci fajar bi mooy julli ak suma benn kii ne rak daam lu mu may seetlu nag dafay xaw a gëj nag ñëwoon yaay sama ñu bokk julli fajar tey mu ne ma dama am lu ma seetlu ci yow dama lay roy
te parfois dama lay gis ngay ne def lii ba ci yàgg nga changé defaat leneen fekk daf ma daan gis bu njëkk ma daan xabdu léegi mooy sadlu mu ne ma lu tax ngay def lii naa nga mën a ko nag toujours rek ci njàng laa nekk su ma nee ba gis lu gën a wér la ma nekkoon rek dama koy bàyyi dem ci leneen waaw loolu dong la mën a ko nag xabdu moom ba ma koy def xale laa woon boobu dama doon roy waaye musuma cee gëstu waaw daanaa ci déggee ay quelques hadis rek waaye musuma cee gëstu waaye bu ma ci gëstoo nag ba xóot ci nag ba gis li ma ci gis nag gis naa ne sadlu moo gën a dal sama xel ci lay bàyyee xabdu ak yeneen yeneen yu ma doon laaj tey daanaka fajar gi yëpp ci moom laa nekkoon xaw naa tardé sama dars yi ma doon joxe ba defee yooyu la rek waaye nag mu ngi noonu daal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm baax na jërëjëf ah waaw baax na kon ñoo ngi dem dal la tuuti